mbokk yi nuyu nañu leen ziar nañu leen jox nañ leen mboolem wàccuwaay yi ngeen am gis ngeen ko ak Wilane TV ñu ngi fii ci Aynou Mady boo génnee Tivaouane dëkk man Louga ngir teertu convoi bi nga xam ne moo jógee Ndar ak li ko wër jógee ci Gaaye nag ak Boqal ak Dagana dëgmal Tivaouane ngir wuyu si woote bi nga xam ne soxna Umul Xayri Asiya woote na ko ci ndigalu maamam Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour mbokk yi dañuy ñëw yéen ci historique bu gàtt lan moo waral fondation Mame Fawade Wellé soxna Asiya bintu Cheikh Seydi Mouhamadoul Mansour ci moom la juddoo ndax moom moo gént bés Mame Fawade Wellé feeñu ko ne ko Asiya dama bëgg nga jóg feeñal li ma liggéey ndax nit ñi mun ci roy soxna Asiya xaw koo fenatal ndax rek jàppee ko mbiru gént teguñu ci ay fan yu néew Mame Fawade Wellé feeñuwaat ko ne ko Asiya waxoon naa la nga feeñal li ma liggéey ndax nit ñi man cee roy mu dem nag ca baayam Serigne Mouhamadoul Mansour borom daara yi wax ko Serigne Mansour ne ko loolu de mbir la demal na nga waxtaante ak sa baay Serigne Abdoul Aziz Al Amin soxna Asiya nag ñëw ci Serigne Abdoul Aziz Al Amin wax ko Serigne Abdou ne ko Asiya li waroon naa am bu yàgg kon nag doxalal waaye nag doo ci dégg accam demal wax ko sa baay Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour soxna Asi ñëw ci baayam Serigne Babacar Mouhamadoul Mansour najaayam wax ko Serigne Babacar Mansour ñaan ci joxe ci ndigal mbokk yi foofu la fondation Mame Fawade Wellé commencé nag fa tabaarakallaahu nag dëgmal nag li nga xam ne mooy commencé samp ay section ci Sénégal ci bitim réew Mauritanie Gambie Mali bitim réew France fu nekk ci àdduna bi soxna Asi dem na samp fa ay section daan def li nga xam ne mooy conférence CICES la tàmbalee ñëw ci grande mosquée waaye mujjee ca grand théâtre fa tabaarakallaahu at bi ñu ko defee grand théâtre ci teewaayu Serigne Abdoul Aziz Al Amin dafa waxoon ni Asiya lii de bu déwénee bëgg naa ñu yóbbu ko ca sa xadara maam ba ndax sag bu toll nii kat dafa jekk ñu def ko ci sa xadara maam fa tabaarakallaahu yàlla dogalu ko nag ndaxe boobu la Serigne Abdoul Aziz Al Amin di mujjee ñëw ci conférence bi waaye itam boobu la soxna Asiya di mujjee organiser conférence yàlla dogal nag Serigne Mansour nelaw soxna Asiya nelaw Serigne Abdoul Aziz jël nag fondation bi jox ko soxna Umul Xayri waaye nag ci diggante bi soxna Asiya nelawee ak bi Serigne Abdoul Aziz Al Amin di làqu foofu yëpp conférence amu fa ndax soxna Umul Xayri mu ngi nekkoon nag ci récupérer li yaayam yoroon nag fa tabaarakallaahu wër nag ngir dëgëralaat nag section yi wër nag ngir sampaat section yi nag ci diggante boobu nag ci la Serigne Abdoul Aziz Al Amin moom itam wàcc liggéey 2017 fa tabaarakallaahu Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour ñëw yeesal ndigal li nag soxna Umul Xayri nag ne conférence bi nga xam ne nag sama wayjur daana ko def nag bëgg naa koo def ren bi nga xamee ne Covid bi jàll na loolu moo waral maamam Serigne Babacar Mansour jox ko ndigal soxna Umul Xayri nag ne mbébét ba nga xam ne Serigne Abdoul Aziz sama maam amoon na ko ak sama yaay te mooy jëlee bis bi Ndakaaru indi ko fii ci Tivaouane ci ëttu Cheikh Seydi El Hadji Malick loolu laa bëgg mottali fa tabaarakallaahu loolu waral ngeen gis fu nekk nit jógee na fa rawatina waalo nga xam ne ñoom ñoo meññi Mame Fawade Wellé waaye ñoo meññi Cheikh Seydi El Hadji Malick waalo googu nag moo waral ñu def convoi bu rëy bii nga gis nii fa tabaarakallaahu gis ngeen ko moto Jakarta yaa ngi noonu accompagner li nga xam ne mooy convoi bi ñu jógee nag Aynou Mady dëkkmal Tivaouane dëkk bu tedd bi nga xam ne Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour moo fi nekk tey fa tabaarakallaahu gis ngeen ko convoi baa ngi noonu mboolem moto Jakarta yi nekk Tivaouane àndandoo ñëw ne ko soxna Umul Xayri ñoo lay teerule sa gan yi ngir sa sagu maam fa tabaarakallaahu gis ngeen ko convoi baa ngi noonu dëkkmal nag dëkk bu tedd bi nga xam ne mooy Tivaouane di dëkku Cheikh Seydi El Hadji Malick mbokk yi conférence baa ngi noonu ñu jàpp ko incha allahu taala suba ak jàmm ci teewaayu mbooleem njabootu Cheikh Seydi El Hadji Malick waaye ki nga xam ne mooy représenté xalifa bi nag mooy joxe message su xalifa bi waaye daal bokk na ci lañ cey waxtaanee mooy dund ak liggéeyu soxna Mame Fawade Wellé mi nga xam ne moo waral Cheikh Seydi El Hadji Malick moo waral coow li lépp fa tabaarakallaahu moom moomu nag feeñal liggéey moo waral fondation bi taxawal conférence bu toll nii waaye ngir mottali yéeney maam ya ak baay ya ak yaay ya fa tabaarakallaahu soxna Umul Xayri yàlla ko yàlla jàppale ku gis liggéey bi ñu ne la jigéen moo ko liggéey ba mu yegg si fii jigéen moo ko taxaw ba mu yegg si fa tabaarakallaahu nga xam ne kooku kat ku ñu war a jàppale la ku ñu war a ñaanal yàlla la waaye nag mérito na taxawaay bi ndax fu nekk ñun ñii ànd nañ fa ak moom ci Sénégal du Saalum du Waalo du Kajoor du Njàmbur du Siin fu nekk rek soxna si dem na fa bien avant lii di xew ay at ngir yàlla ak dëgëral li fi yaayam bàyyi woon moo tax tey bi mu wootee kenn tan xam lu ko ñëpp ñëw wuyu si ko ngir yàlla ak xam ne soxna Umul Xayri mérito na wuyu bu toll nii moo tax Waalo mboolem Boqal mboolem Dagana mboolem Ndomba Sanjiri mboolem Malla mboolem li nga xam ne mooy dëkk-dëkkaan yi nekk ci Waalo ku ne rek def nga sa kaar ku nekk rek def nga sa délégation ngir ñëw wuyu si soxna Umul Xayri si Asiya fii ci ëttu maamam bii ëttu baayam bii fa tabaarakallaahu muy ëttu Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy radiyallaahu taala anhu gis ngeen ko convoi baa ngoogu mboolem li di biis fa tabaarakallaahu ci convoi bi ak ay particulier ay minicar ay minibus gis ngeen ko Mamadou Mboub bu Malikia TV ngi noonu moom itam bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo doon reporté li nga xam ne mooy convoi bi
dëgmal nañu Tiwaawoon sooral baa ngi noonu fa tabaarakallaahu sëñ Babacar Mansour yàlla nañu ko yàlla fayal liggéey bii mu sumbal maamam Cheikh Seydil Hadji Malick yàlla na ko yeggale ba sumb leneen ak leneen gis ngeen ko convoi baa ngi noonu dëgmal dëkk bu tedd ba muy xadara Cheikh Al Hadji Malick dugg nañu Tiwaawoon nag dëkk bu tedd baa ngi noonu foofu nag la ñu duggee Tiwaawoon dëgmal fii nga xam ne mooy kër Serigne Moustapha Jamil bu Serigne Mansour foofu nag la ñu fekk soxna Umul Xayri ak borom këram Cheikh Oumar Kane général dégool ngoog fa tabarakallahu alaaji Moussa ñu ngi lay ziar tabarakallahu gis ngeen ko convoi baa ngi noonu dëkkmal kër Seydi Jamil bu Serigne Mansour foofu nag la ñu dajeeg soxna si mu ñaanal leen ak borom këram Cheikh Oumar Kane mu baax mi fa tabarakallahu moom itam mu ñaanal convoi bi ñu dellu nag ca dal ya fa tabarakallahu ngir waajal dimanche incha allahu taala à partir de 8h ci suba mooy doon mise en place bi fii ci salle de conférence bi nga xam ne mooy saalu Cheikh Seydil Hadji Malick fii ñuy amalee ziar général ak cérémonie officielle bi incha allahu taala foofu la ñuy amalee conférence bi nga xam ne gis ngeen ko waaw noonu la ñu yegsee ci kër Seydi Mouhamadou Moustapha Jamil bu sëñ Mansour waaw convoi baa ngi noonu Cheikh Oumar Kane ngi noonu fa tabarakallahu Thierno gis ngeen ko dalal nag nit ñi jaajëfal leen ci turu soxna Umul Xayri waaye ci turu mboolem njaboot gi fa tabarakallahu ak kilifa yi gis ngeen ko alaaji Ahmad Wele ngi noonu fa tabarakallahu bu suñu bàyyi Ahmad si Wele fa tabarakallahu waaw mboolem kilifa yi mboolem dignitaires yi nga xam ne ñoo nekk ci fondation bi rek génn nañu ngir teerule soxna si ganam yi nga xam ne ñoo jógee Waalo waxuma laak nag convoi yu jógee Saloum waxuma yu jógee Njàmbur waxuma yu jógee Fuuta waxuma yu jógee Tamba waxuma yu jógee fu nekk lii bi nga xam ne rek la moo jógee Waalo moom lañ ci seppi ndax nag Waalo dafa spécial ndax ñoom ñooy war a dalal ñëpp ndax ñoo meññi Maam Fa Wade Wele waaye ñoo meññi Cheikh Seydil Hadji Malick moo waral nga gis seen convoi bi mel ni mu mel fa tabaarakallaahu gis ngeen ko ci noonu la ñu dëgmalee dal yi nag fa tabaarakallaahu convoi baa ngi noonu dugg ci dëkk bi gis ngeen ko convoi baa ngi noonu dugg ci dëkk bi tabaarakallaahu yal na leen yàlla sàmm soxna Umul Xayri ku jara ñaanal la ku jara bàyyi xel la ndax coono yi muy daj ci xadra maamam ñun ñi ànd ak moom ci tournée yi mun nañ ko seede fu nekk rek mu dem fa ngir yàlla ak sagu maamam looloo waral tey bi mu wootee defe naa ne li daan wuyu si yaayam li ko ëpp fuuf wuyu si nañ ko fa tabaarakallaahu waaw lu yaayam bàyyi woon ci ay section rek dolli na ko moo tax wolof di wax ne bul bàyyi lu mat fexeel ba bàyyi ku mat waaw boo bàyyee ku mat rek mu defal la lu mat waaye boo bàyyee lu mat te bàyyi woo ku mat yaakaar naa loo bàyyi mu yàqu ko fa tabaarakallaahu soxna Umul Xayri li yaayam bàyyi woon lépp yokku na ko li yaayam bàyyi woon lépp dolli na ko fa tabaarakallaahu li yaayam bàyyi woon lépp fexe na ba beesal ko ku daan ànd ak yaayam rek mu jox la place bala yaayam joxoon fa tabaarakallaahu taxawaay boobu yàlla na sax taxawaay boobu yàlla na yàgg lii daal la leen Wilane TV jëlaloon ci teeru bi nga xam ne doon nañ ko teeru convoi bi nga xam ne moo jógee Waalo dëkkmal Tiwaawan fa tabaarakallaahu ngir fekkee ci conférence internationale bi nga xam ne fondation Maam Fa Wade Wele ñoo ko wooteel seen maam Cheikh Seydil Hadji Malick waaye ñoo ko wooteel seen maam Fa Wade Wele fa tabaarakallaahu loolu mooy dimanche suba ak jàmm tombeeg 6 novembre 2022 fii ci xadratul Maliki mbokk yi képp kuy seetaan rek mun nga partager mun nga aimer ndax loolu mooy yaatal liggéey bi jërë ngeen jëf. Maam Fa Wade Wele yow mi fi jur asmi loxo ca kaw jërëjëf Maam Fa Wade Wele yow mi fi jur asmi jërëjëf Maam Fa Wade Wele yow mi fi jur asmi la caaroy kaw jërëjëf Maam Fa Wade Wele yow mi fi jur asmi